amul ku ciap topul nak waye amna ñu mudul jot ñu nako yo yonante bi gis nañ boy sol sa dal da nga ne bismillah iyyaka na'budu nga sol ndey jor ne bismillah iyyaka nasta'inu nga sol chamoy mo na ngir mo muccu ci ciap ñu nako xana nekkoto yonante bi mo na han kay bu may jotale alquran yalla momay defal protection yalla momay protéger momay ñagal be alquran du rax mais buma paré nit la comme yeen dana xif lek dana mar nan amna ay soxna dana am ay njobot dana aajo ma tukki mune bu doon amna lu mune jitu ndogalu yalla mune ciat lay doon yalla yalla musul ci ciat dafa am ben aya bu nek ci sar bu nit de tabaraka moy ma tara fil khalqi rahman min tafawut farjil basara hal tara min futur summa al basara karatayn yanqalibu ilayka al basaru khasiyan wa hasir ay bo moy aye ciat ci alquran boko mune bes bo xey nga jang ko juroom ñaar yoon boy tudd juroom ñaar yoon ciat du mun ci yoda mom la dañ la fi baye ku la ko yene rek mo cey daan ku na yaay alku rek da nga tim bammelo ku la fexel dana ci dess ku la jemal mu jam dana ñaaw ku la jogal yakul bu fekke mu noko dang koy bind juroom ñaar fukki yoon 70 a boko binde def ko safara dafa am lo ci boole moy all bu lakke all lu lak bi lak met fo de brousse lu all bi lak lak fo nga sen place yu wex ci bir safara di tene ko lak mom lo wax nan dener nga jël ko def ci safara bi nga di ko sangol legle bu la ciat duggé da fay bayyi bu la ciat dugul muna la top way dula la di ngeen def ko seen yobbal yalla nu ci yalla def barke ko ko mun bes bu nek bo xeye def ko juroom ñaar yoon moy aya ñettel ba ci ñentel ba bo xeye juroom ñaar boy tedd juroom ñaar boko munul neexalal talibe mu bindal lako ay bu baba juroom ñaar fuk la 70 nga def ci suuf bu nek ci daay Allah bu lak ñul kuku fa nga seen mu wex ci bir te laalu ko nga boole ko ci koñ na ciat laal nako bu ko defé ciat bi bayiko da nga gis jigen bu rafa ci koñ du ciat top ko be mu lamb ken duko wursi da nga gis waxambaane bu genn mi ngi karawata mi ngi costume ciat top ko be ku mu labat nga lek alalam dal ko fumal kan fek lepp ciat rek la da na yalla musul ci ciat yalla yalla barkel ko yalla bu yalla tass yakari jay sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam